avec la démonstration de force de la coalition Diomaye 2024 vers une victoire certaine, le peuple montre son pouvoir. Sur ce point, nous recevons au micro le président Mouhamadou Moustapha Seck, président de CADDU, cadre des acteurs du développement unis et membre de la coalition Diomaye Président. Bien sûr, bien sûr. Je vous salue, voilà, Monsieur Ba. Je salue effectivement votre caméraman. Voilà, et dire clairement que, alhamdulillah, nous en réjouissons vraiment. D'autant plus que c'est un combat qui a été mené, n'est-ce pas, en amont, déjà, avec vraiment les sorties courageuses, n'est-ce pas, des sorties courageuses du président Ousmane Sonko, n'est-ce pas, et son équipe, mais aussi de la tenue vraiment pour la continuité, n'est-ce pas, des activités et le programme vraiment du projet effectivement que nous avait proposé vraiment Monsieur Ousmane Sonko. Et voilà, avec la bravoure vraiment de ces vaillants leaders qui constituent la coalition Diomaye, vraiment, machallah, cela nous a vraiment permis d'avoir effectivement un tel résultat pour cette fois-ci. Et pour ça, vraiment, ñu ngi koy rafetlu bu baax, hein, et vraiment de retourner vraiment cette félicitation à la population, voilà, qui sont tenus, la population qui s'est tenue vraiment comme un seul homme, voilà, pour opter pour le changement une bonne fois pour toutes. Et vraiment, je pense que vraiment ce changement est sérieusement parlé sur le point d'être acté. Voilà, on part toujours à notre première question, sur laaj bu njëkk. Pourquoi rejoindre la coalition Diomaye? Waouh, rejoindre la coalition Diomaye, pour moi, de me dire, c'est un acte déjà citoyen. C'est un acte purement patriotique. Parce que, nous calculer, si vous me le permettez, hein, je pense bien, m'exprimer encore beaucoup plus, m'exprimer en Wolof me permettra effectivement d'être beaucoup plus à l'aise. Nous xolé en réalité de 1960 à nos jours, ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar ci yenn président yi fi jot a jaar, on peut mën nañu jël lu ci mel ni comme Senghor bi fi jógee buñ koy jox réew mi li fi jot a nekk Sénégal boobu mi ngi jàkkaarloo ak jóge ci loxo tubaab bi. Sénégal bénéficiait effectivement des aéroports, am na aéroport, am port, am gare. Sénégal am radio télévision. Sénégal am infrastructure yi fi nekkoon yépp ak édifice yi nga xam ne moom lañ ñu bàyyiloon, et que la présidence, les gouvernances et tout ce qu'il fallait, malheureusement bu ñuy jël Sénégal, on n'a pas vu effectivement quelque chose bouger. ñu dem mu dem a dem ba daal di fas yéene jël nguur gi daal di ko jàpp jëbbal ko Abdou Diouf. Abdou Diouf bu mu ñëwee, alhamdulilah, peut-être il a beaucoup œuvré ci kaw li nga xam ne tey mooy premier pas yi mu jot a def ci wàllu démocratie, mais en réalité ba tey Sénégal doon sooxe ci kaw tout simplement des actes politiciens. À la limite toujours Sénégal nekk ci benn emprise boo xam ne occidentaux yi dañ ko jëloon teg ko suñu kaw ba en fin de compte Sénégal pour mu doon noyyi dafa metti, dañu asphyxié woon, dañu noojoon. Alors ça continue tout le temps, ñu koy dund. On a vécu suñu waajur yi ñoom vivre nañu les années 60, ñun ñu ñëw vivre les années 80. Alors ñun ëlbatiku dem ba yàlla dogal effectivement ñu dem avec l'année blanche d'évaluation, des choses comme ça, tout ça loolu yëpp am fii, avec tout ce qui s'est passé entre-temps. Pour te dire, la population sénégalaise, surtout la population estudiantine, bi nga xam ne tey en 95, ce qui s'est passé avec l'année invalide et consorts, qu'est-ce qui s'est passé? Beaucoup de nos étudiants sont allés incorporer l'armée, n'ayant que l'armée comme porte de sortie. Parce que jamono jooju ñu ngi doon bëgg dee ak chômage, manque d'emploi, benn désespoir bi nga xam ne moom la population jeune bi doon vivre.
Alors on est allé ñu avancer ba yàlla dogal en 2000 événement alternance ñëw avec Maître Abdoulaye Wade qui suscitait vraiment un espoir pour la jeunesse. Malgré son travail, malgré tout ce qu'il avait fait, alors malheureusement, jusqu'à présent, on avait vu effectivement des forces étrangères qui venaient coûte que coûte contrer vraiment les œuvres et le travail courageux et les positions courageuses que le président Abdoulaye Wade prenait. Yàlla dogal bi loolu amee ba ñu dem ba 2012 Abdoulaye Wade finalement a été sanctionné par sa jeunesse yaakaaroon ne effectivement dinañ doon am benn espoir ak Macky. Les acquis que nous avons eu avec Abdoulaye Wade ci côté infrastructure ci côté éducation sécurité et tout malheureusement bu ñu ñëwee ci Macky Sall ñu gis ne loolu yëpp dafa daal di ñëw nax saay dafa gën a sooxe parce que le pourquoi dafa jëlaat mbuumu njaam bi nga xam ne Abdoulaye Wade daggoon na ko ci diggante suñu diggante ak tubaab bi. Si vous vous rappelez bien que Abdoulaye Wade bi mu ëlbati ko daal di ne le Sénégal aux Sénégalais. C'est vrai. daal di jël à l'armée française ne leen soxlawtuñu leen fii parce que ñun nous sommes un pays souverain et que nos armées pouvaient prendre la sécurité de nos territoires. Alors effectivement c'est ce qui s'est passé entre-temps bi loolu amee malheureusement ñu gis ne Macky Sall dafa jëloon loolu ñu dàggoon lépp ñu dellu siwaat ko te loolu moo mujj suscité mais mouvement yi nga gis nii voilà daal di ko jàpp tàkkaat ñu ko si nga gis ay ñoom frappe daal di juddu n'est-ce pas ak yeneen yi nga xam ne dañu jóg pour bëgg exprimer en réalité li ñuy wax suñu indépendance parce que indépendance dañ ko doon wax par le mot mais exactement le Sénégal n'était pas un pays indépendant parce que vu les manipulations loolu bu mu demee yàlla dogal na tey moo dem ba en fin de compte la jeunesse en tant que telle nous avons ouvert les oreilles pour les écouter avec les années d'expérience que nous avons fait en politique accompagnant le président Abdoulaye Wade ba bu muy wàcc en 2012 bokk ci la fédération nationale des cadres libéraux yu bëri jotoon fi jaar ma fekkee ko dund ko te dund ko ak une personnalité bi nga xam ne dafa nekkoon une personnalité de l'État. C'est vrai. Alors ma toog xel jarul lu dul xalaat ñu xool exactement ce que nan la ñu doon demander population li ñu doon demander la demande de la population. Alors et ñun en tant que politique li nga xam ne moo nekkoon réponse yi ñu leen doon apporter ñu dem ne gis ne carrément comme que généralement le Sénégal en fin de compte finalement dootul maintenant idéologie moo ñuy permettre ñu mën a développer le Sénégal. C'est un sursaut patriotique parce que le Sénégal a besoin aujourd'hui de bouger face maintenant à une jeunesse décomplexée et qui réclame en réalité un changement. On ne peut s'accommoder voilà et d'aller vers le sens du changement pour pouvoir apporter effectivement la réponse bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom. Alors ma gis ne en réalité le président Ousmane Sonko incarnait réellement cette rupture et le changement qu'attend la jeunesse. Man en tant que jeune man en tant que effectivement âge intermédiaire n'est-ce pas bi nga xam ne tey ñoo war a mën a composer avec la jeunesse mën a fexe seet ba xam na la ñuy def pour apporter des solutions ñu xool le programme le projet que présente Ousmane Sonko mu doy ñu méngoo ak projet bi nga xam ne tey ñun ñi waa kaddu ñu ngi ko yor ci côté capital humain côté sécurité côté kii économique n'est-ce pas sur le plan économique économique sécuritaire et tout alors on s'est dit que en réalité c'est le meilleur projet bi nga xam ne moom la ñu proposé et pourquoi pas se joindre à lui pour renforcer effectivement ce dispositif et lui donner une victoire et que cette victoire là moom la ñu gis ne tey moom moo am tey loolu moo ñu dugaloon effectivement dans la coalition Diomaye. Comme l'indique le nom de votre parti disons que les acteurs du développement unis pour un seul développement boobu maanaam booloo nekk benn pour jëmale ci benn développement ay acteurs maanaam de développement. ñu àpp rek xam naa ci sunu ñaareelu question mooy quelle est la contribution de votre parti
seen parti yéen bon mise en dehors de la coalition et tout vu que ne ci doomu dëkk bi ngeen bokk doomu réew mi plus précisément aussi basé aux Parcelles Assainies qui est une grande branche ici donc yéen quel est l'apport quelle est votre vision par rapport à cela. waaw xam nga kaddu comme vous l'entendez cadre des acteurs de développement unis que ce soit avec la coalition Diomaye que ce soit avec beneen entité bu mu mënoon doon kaddu avait déjà son chemin parce que nous travaillons dans le cadre effectivement de l'autonomisation n'est-ce pas de la femme mais nous travaillons effectivement dans le cadre de la réinsertion de la formation et la réinsertion des jeunes ci biir loolu on a fait beaucoup d'actes parce que ñun dañoo jàpp ne Sénégal nous avons effectivement tey yàlla may na ñu am ay découvertes yu bëri gaz pétrole n'est-ce pas zircon baa ngi fii ak yeneen et j'en passe pour ne pas trop vraiment tarder ci yenn kii parce que en fait c'est des choses qui sont là mu nekk métier yoo xam ne métier yu bees la métier la yoo xam ne tey il faut former des gens en amont nos jeunes dans ces métiers pour que bu subaa ñu mën a am une bonne réalisation ou bien ñu am effectivement une bonne gestion n'est-ce pas vraiment des intérêts du pays avoir l'épaule pour les gérer alors yàlla dogal tey mu am beneen couche bu ñu sentir encore bu nekk ci suuf boo xam ne egguñu ci yenn niveau yi yenn niveau d'études yi yoo xam ne mën na leen permettre ñu am ko ñu accéder à ce niveau là et cette couche là c'est une couche vulnérable boo ko seetloo qui constitue presque 55% de la population c'est nos mamans qui sont là sans formation ni rien mais est-ce que vous pouvez imaginer Sénégal de 1960 à nos jours nos groupements des femmes aujourd'hui imaginez tey amu ci képp ku ci mën a am code barre pour leur fabrication de produits pour mën ko jaay commerce pour leur commercialisation comment vous pouvez le constater mënuñu am numéro Fra pour la production n'est-ce pas et la commercialisation de leurs produits. Est-ce qu'ils le connaissent même? Est-ce que xam nañ ko sax? Parce que dafa am benn manque de volonté manifeste de l'autorité pour pouvoir aider la population. La désinformation pour pouvoir les tenir à l'écart. Et imaginez, vous allez en Côte d'Ivoire, vous allez dans les autres dans la sous-région, vous verrez effectivement ces femmes qui produisent des savons que nous utilisons nous-mêmes. Alors qu'en réalité, cette capacité, nous l'avons, et nous avons des personnes, et nous avons les possibilités de pouvoir effectivement organiser ces femmes-là jusqu'à ce que nous ayons cette autonomie bopp, n'est-ce pas, am sen kii de production, comme on le dit encore, s'il vous plaît, cette unité de production. Ba nga xam ne dañu mën a non seulement fabriquer pour la consommation locale, mais fabriquer aussi pour l'exportation. Tey ñooñu couche boobu bu ñu jëlee qu'est-ce que l'État prévoit pour ñoom demain pour pouvoir les accompagner, parce que l'État ne donne pas du travail à n'importe qui, à tout le monde. Il ne peut pas donner du travail à tout le monde. Mais l'État fait les conditions, il crée les conditions de travail. Et pour avoir les conditions de travail qu'on doit créer, pour pouvoir les accompagner, mais il faut que moi ait une formation de base. Et cette formation de base qui n'est pas là, qu'est-ce qu'on attend d'eux? Ça va être très compliqué. Nos jeunes qui sont là, admettons aujourd'hui, moi je l'exemple du côté d'Ara, l'enseignement coranique. Un talibé qui fait effectivement ses études, n'est-ce pas, coraniques. Il sort, il termine, il vient. Qu'est-ce qu'il a comme métier? Absolument rien. Absolument rien. Qu'est-ce qu'il finit par faire? Faire la même chose que son commerce. Voilà. Ou bien dem ci enseignement coranique bi, comme ni nga xam ne moom la ko doon jàngale. Ou bien il fait quoi? Le maraboutage. C'est sûr. Il n'y a que ces débouchés. Il n'y a que ces débouchés qui sont réservés à eux. Alors que c'est par exemple dans notre programme, par exemple comme Kaddu aujourd'hui, avec son programme Un talibé, un métier. Ce programme, c'est quoi? C'est d'aller voir effectivement les daara, voir avec les enseignants qui sont là-dedans,
essayer de canaliser et créer effectivement des temps, des moments d'études coraniques, mais des moments, n'est-ce pas, d'apprentissage, n'est-ce pas, voilà, à des futurs métiers, tout en cherchant effectivement des professionnels de l'autre côté qui viennent leur permettre de leur donner effectivement une formation déjà par rapport à ces corps de métier, à ces différents corps de métier. Menuiserie, comment dire, encore menuiserie métallique, comment dire, encore mécanique, électricité et autres. Pour qu'au moins, à la fin de leurs études, au moins qu'ils aient au moins un métier qui pourra leur permettre effectivement de survivre. Alors, donc c'est pour ça que nous avons décidé, c'est pour cela que nous avons décidé, en réalité, nous avons cru comme quoi que sans effectivement la coalition, sans certaines entités à qui nous accompagnons, Kado a déjà son chemin, il a déjà un canevas, là où est-ce qu'il peut passer, déjà pour pouvoir au moins apporter sa contribution au développement du pays. Voilà. Je pense que le président de Kado a été longtemps sur le développement et la formation des jeunes ici au Parcelles Assainies. Beaucoup de jeunes même le connaissent, Mouhamadou Moustapha Seck. On a eu même à travailler et voilà, beaucoup de choses. C'est une personne qui est active. Votre personne à vous est active sur ce domaine. Alors je pense que voilà, vous avez les épaules, on va dire. Comme ça, nous disons une question. Vous direz, voilà, mon gars. Et bon, donc, je pense que je vais vous flatter, mais bon, je suis toujours apprenti. xam naa ne gars yi ñu ci bare nga koy laam-laame ñu ngi koy wax ci suuf mais voilà lu ñuy dee suuf la tey jëmagul kaw mais ñu xaaw am fit rek posé leen ko pensez-vous que ne deuxième tour c'est possible que deuxième tour c'est quelque chose de possible waaw xam nga pour espérer à un deuxième tour dafa am yoo xam ne ce sont des tendances yoo xam ne moom lay mën a wone mais boo ko seetloo vote diaspora wane na boppam c'est sûr soo ko seetloo bu fekkee ne diaspora africaine bi par exemple tey au niveau de la sous-région peut-être bu ñu ne fii am na foo xam ne Diomaye fort na fa am na foo xam ne Amadou, pour ne pas le dire Amadou Ba, mais Amadou Ba je veux le dire clairement comme ça Amadou Ba na ba na ba quoi waaw na ba te xam ne Sénégal choisiru ko c'est pas le choix du peuple le peuple est sorti aujourd'hui massivement pour exprimer franchement leur choix sur leur candidat Diomaye Faye. Sur un temps très restreint. Très restreint. En plus, tu verras le corps. Amadou Ba a été battu dans son propre centre. Ces lieutenants, yi nga xam ne tey dañoo ànd ak ñoom bokk ak ñoom parcelle unité 19 muy sama centre man dam leen fa dóor duma yu metti nga dem ci CM bi dem leen dóor nga dem ci école primaire bi dem leen fa dóor may profité di saluer aussi vraiment sama yeneen naataango yi nga xam ne ñoo nekk au parcelle lu ci mel ni comme Boubacar MC li ci mel ni comme Momar Ndiaye Diop Blondin Moustapha Cissé vraiment su ma limee que Barham Thiam vraiment un homme qui est très investi franchement vraiment seen disponibilité seen moyen seen capacité seen lépp ñu jël ko indi ko boole ko associé ko pour que ñu mën a am victoire bi tey alors boo demee unité 10 dem leen fa duma nga dem unité 8 ñu dóor ko fa donc pour ne pas trop m'attarder foo leen bàyyil daal may ñu leen dara parce monopoliser lépp pour gagner Dakar il faut gagner les Parcelles Assainies. Ça c'est sûr, c'est un point phare. Parcelles Assainies déjà man en tant que mandataire bi nga xam ne nekkoon naa ko fii durant les législatives ak élections locales yi Parcelles Assainies était à 95 000 électeurs. Wow. Grand Yoff était à 85 000 électeurs. Un marché à ne pas négliger. À ne pas négliger. Alors, Patte d'Oie, je pense entre 45 à 50 000. Je pense Cambérène aussi la même chose. Alors, c'est bien que l'arrondissement des Parcelles Assainies,
dafa nekk benn zone ak benn secteur boo xam ne secteur bu am importance la te nekkul loo xam dañ koy négliger et je pense que la présence vraiment de nos frères et de nos alliés qui sont là yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk le socle même de la coalition mooy nos amis de Pastef mooy profiter du nuyu vraiment notre frère Jamil Jamil Sané Kaba Diakité Kaba vraiment aussi ñu leen di massawu lu ñu jot a dund ñu teg leen ko uniquement pour bëgg leen néewal doole bëgg a casser benn dynamique boo xam ne ñoom defoon nañ ko fi ba pare donc ñun dafa fekkoon déjà c'était déjà tracé dañu ñëw maintenir vraiment cette cadence là maintenir en réalité cette foulée pour mën a am vraiment cette victoire là et que lii da am Parcelles na nga leer ne carrément moom moo am à Louga moo am à Touba moo am à Ziguinchor moo am diaspora bi n'est-ce pas en Europe n'est-ce pas moo am un peu partout vraiment ci Sénégal. mën nañoo wax ne acharnement la woon quoi. Fouta le peuple c'est acharné. Fouta lañ ko may parce que tamit nag wax fa dëgg yàlla doo dem fekk nit nag ba ci biir néegam bi nga xam ne moom la dese nga yow ne ko nag fii du la ko may bu war dafay daal di metti alors on était finalement obligé franchement parler nañ ko comprendre nañu accepter zone boobu zone la boo xam ne zone am la et puis bon malheureusement sax nekkul ci benn ay zone la yoo xam ne dañu xaw a sori parce que kon Ranérou xam nañ ko Ranérou Ferlo xam nañu foofu zone yooyu nu mu demee alors donc on peut leur accepter ça mais tendance yi ñuy jéem a soulever pour vouloir équilibrer laa leen bëgg a wax ne leen tout de suite ne leen ce sont des tendances qui ne tiennent pas la route voilà parce que lu ñu leen rawee lu ñu leen battre de l'autre côté dafa suul complètement ñoom seen performance yeneen zones yi maanaam deuxième tour boobu buñ ko bëggee yëkkatee ak njuuj njaaj lay doon non kooku dañ ko dul nangu parce que déjà buñ ko xasee yëkkati tout de suite on le fera savoir comme quoi que nag loolu du jàll parce qu'on ne laissera pas passer voilà parce que njuuj njaaj la te loolu nag vraiment je pense qu'on aura on est assez prêt vraiment pour faire face à cette situation là les jeunes savent montrer les crocs quand il faut machallah et je pense que ils avaient une fois donné le ton et on n'aimerait jamais effectivement revenir sur ce chaos là voilà. C'était un plaisir dès que suñu micro wax ak yow une personne qui est je vais dire un plateforme et un tournant centre de disons que de la politique fii aux Parcelles Assainies donc ñu lay jaajëfal di la bàyyi nga tàggatoo rek waaw merci beaucoup Cheikh vraiment merci ci honneur bi ngeen ma permettre et que cette occasion bi ngeen ma permettre vraiment à ce moment là mu nekk benn moment boo xam ne dafa crucial pour effectivement yëkk suñu kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne tey ñooy ñi ñu jàppale ànd ak ñun muy suñuy responsable yi nga xam ne wax fa dëgg yàlla ñu ngi ba ci diaspora ba vraiment Seydina Omar Khadim Rasoul Ousmane Dame su ma limee dinaa juum ñoom ñëpp xam ku ci nekk xam na boppam ñi ci mel ni fii n'est-ce pas dans ce pays nos différents responsables qui sont Kadia Traoré ñoom Mamadou Sène Awa depuis Richard Toll Aboul Sow Mamadou Touré vraiment je ne saurais pas vraiment être long pour di leen lim xamal ne leen vraiment liggéey bi rafet na et que ñu ngi remercier aussi la population bi nga xam ne ñëw nañu vraiment sympathiser ñëw nañu ànd ak ñun voilà am effectivement dans leur sang un sursaut patriotique vraiment pour pouvoir reprendre maintenant vraiment en main le destin de notre pays vraiment pour l'amener à bon port. Je vous remercie.